kamasali ximaari rek gaa ñi dellu ginnaaw ndax kamasali ximaari boobu parce que ñoom saaga bi gënoon a metti ci ñoom saaga ñoom li leen gënoon a naqari mooy nga wax ci kenn nga ne ko yaa ngi mel ni mbaam ñoom kàddu googu moo leen gënoon a metti loo gis ñoom loolu lañ gënoon bañ loo gis rek yàlla ne arab yi ñoom ñooñu nga xam ne yenoon nañ leen téere ñu bañ ko yenu ñu ngi mel ni mbaam yi ñu jox téere xam nga mbaam du xam valeur bi ne li koy wax waaw kon yéen rek gaa ñi daal dellu gi naan ne attention xam ñoom mbaam rek lañ bañ ñu ne kon nag lañ def attention ñu daal doog a commencé nag fonk téere bi waaw ñun nag yàlla nee na fii fàttaliku leen yéen wa iz axadna ba ñu jàppee misaaqa bani Israël kóllëre sunu kóllëre ak bani Israël ba ñu signé woon ak bani Israël mooy lenn rek la kóllëre bi ba mës a signé ak génération yi mës a wàcc ci kaw suuf yëpp même chose la mooy laa taabuduuna illa allah bu leen jaamu kenn lu mooy yàlla alors ana lan mooy loolu ñun sunu jaamu dafa bari mooy bu leen jébbalu ci kenn ku dul yàlla mooy bu leen màggal kenn ku dul yàlla mooy bu leen toroxlul kenn wala ngeen di sukkandiku ci kenn ku dul yàlla wala ngeen di yaakaar kenn ku dul yàlla mbaa ngeen di jébbalu ci kenn ku dul yàlla loolu mooy allah taabudu illa allah léegi yàlla dafa wàcce benn décret bi ñaari arrêté la am boo tegee sa tànk ci ñaari arrêté yooyu rek yaa ngi àjjana ñaari arrêté yooyu moom la ñu yàlla yi wax nag mu ne moom même chose la signé woon ak bani Israël mu ne allah taabudu illa allah bu leen jaamu lu ma yàlla léegi nag loolu nag moo bari ci ñun xam nga boo génnee léegi nga daal di tuur ndox sa buntu néeg jaamu nga ko dul yàlla gis nga comme ni ko mbayee rek silla di defee dañuy xëy rek tuur ndox seen buntu néeg loolu boo ko defee sukkandiku nga ci lu dul yàlla boo takkee gàllaaj sukkandiku nga ci ku dul yàlla yooyu mooy ibaada boo ko déggee rek mooy sukkandiku ci lu dul yàlla loolu mooy ibaada waxtu woo defee loolu rek teg nga sa tànk ci décret bi yàlla wàcce woon ci sunu diine te noonu ko gaañ yi faral di waxee nul n'est censé à ignorer la loi yàlla moo ko jëkk wax loolu yàlla ko jëkk wax gis nga yomal xiyam bàkkaar bi gën a mën a lakkal nit mooy nga ñëw ci kanam yàlla nga ne yàlla xamee ma ko woon nii bàkkaar boobu yàlla du ci kaf du ci foofu du ci dellu ginnaaw xamee ma ko woon nii loolu yàlla du ko baal kenn parce que téere bi wàcce na ba pare moo tax loolu yàlla du ko baal kenn xamee ma ko woon nii loolu amul loolu yàlla du ko baal kenn du ko toléré moo tax fii nag nu mu tuddati nga jëkk a génn li gën a bëri ci ñun rek laay wax mayeen yi bu ñu génnee suba seen kër wala gars yi sant Cissé la bu ñu génnee jëkk a dajeeg jigéen dañuy delluwaat dañu su bokkul kii nii rek tëjaat dellu ci biir du dégg nga wañ loolay ibaad gis nga sew-sew yooyu fekk jaama nga ko dul yàlla bu yàgg wallahi alazim wala sax nga waxante ca kenn ne ko nangam di bu la daloon nga ne ko subhanallah daal di xaaral ma laal bant daal di laal bant bi yaa ngi jaamu bant bi wala nga ne xaaral ma laal suuf yaa ngi koy jaamuti suuf si lu mu ci mën nga dégg musiba rek ne xaaral ma laal suuf si lu mu ci mën boo ko defee rek jaamu nga ko dul yàlla loolu mooy sew-sew yooyu gis xam nga bokkaale dafa sew te yàlla neen ci alquran wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun ñu ëpp ci nit ñi mënuñoo gëm yàlla dong il faut ñu am luñ ci dolli seen xol doggu seen loolu ñu gën a bari si ñun ñoo ko def yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na gis nga bokkaale ni mu bëree te sew yàlla moo lay baaxee rek nga mën ko ràññee xoolal yii ma la wax rek sew-sew yooyu ni mu bëri ci ñun rek ndox tuuru rek waa ji daw capp ci loxoom rek daal ko capp si jëwum wala yéen du ngeen gis yooyu voilà xeet yooyu yëpp mooy ibaada yooyu yëpp ay jaamu ko dul yàlla loolu yëpp jaamu ko dul yàlla waaw mës naa den rek sama mag dara xew rek mu daal di xaaram je touche du bois daal di laal band rek ma ne ko mag sama loolu bokkal ak yàlla la mu ne ma bon ma ne ko waaw bokkal ak yàlla mos na ñu dendee nii di julli ba noppi rek muy def nii si kanamam ñu raay ma ne ko yaa ngi yàq li nga yamoon yaa ngi yàq li nga julli woon mu ne ma bon ma ne ko waaw parce que booy def nii di def nii yaa ngi jaamu lu dul yàlla loolu jaamu lu dul yàlla la iblis moo ko ci dugal seytaane moo leen ci nax
mooy fexe boo jullee ba noppi rek mu dugal ci caxabal ci lenn rek pour yàqal la loolu la julli nga ba pare looy def nii daan ni yow kii ngay jaamu ni kan la wala sax ngay bind xeet yooyu ngay bind raay fii wala raay fen loolu yëpp mooy ibaada mooy jaamu lu dul yàlla loolu nag la yàlla wax nee na ci alxuraan ku gëmul yooyu ku dégagé yooyu bale ko ba mu set nga samp yàlla ci soxol yàlla doog a nangoo samp ci soxol bi nag ci la yàlla doog a nangu de wa man yakfur bi taaguuti wa yu'min billahi képp ku bale yooyu ba mu set wecc dégagé ko ba mu set wecc wa yu'min billahi mu téy ci yàlla dong nag kooku nag faqad istamsaka bil urwatil wusqa kooku téy buum bu dëgër nag waaw mais tant que lenn ci yooyu mi ngi ci rek jaamu gi du baax loolu la yàlla si ñëw nag bani Israël loolu la yàlla wax ni mu ne wa iz axadnaa yéen jullit ci jàngat leen ba ma jàppee misaaqa bani Israël ba ñu jàppee sunu signé kóllëre rek bani Israël beneen laa taabuduna illa allah bu leen jaamu kenn lu ma yàlla loolu mooy arrêté bu njëkk bi deuxième arrêté bi nekk ci benn décret boobu mooy wa bil walidayni ihsanan wa bil walidayni ihsanan ay wa ihsanan bil walidayni mooy lu aju ci ñaari wayjur da ngeen ci def lu rafet gis nga wayjur moom yàlla kañ bi mu indee boppam lim ci teg mooy wayjur ndax doom ni mu sonalee wayjuram rek ak wayjur ni mu nangoo sonn ci doom rek àq boobu doom munul jaar fenn ba def lenn rek ba dab àq wayjur munu ko moo tax yàlla ne comme munoo ko wax ma indi la beneen occasion yow del def lu rafet ci moom rek loo ci mën def ko rek sa diggante sa wayjur waaw rek day ci def lu rafet rek yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ne birrul walidayni afdalu min alsalati walsiyaami walsadaqati walhajji walumrati waljihaadi fi sabilillahi respecté ñaari wayjur moo gën julli gën koor gën aj makk gën umra gën xeex ci yoonu yàlla respecté ñaari wayjur moo gën foor loolu xam nga lu tax parce que fonk ñaari wayjur tànk ñëwul boo jaamoo yàlla du baax moom fonk ñaari wayjur ñëw nga doo ko jaamu yàlla rek mu doo ko baax wayjur kañ ñooy sa bunt ba ngay ubbi pour jaar fa pour mën a jaamu yàlla waaw kañ mooy wayjur xam nga am na benn bés benn yonente bi daal ne Omar xam nga Omar ibnul Xataab moom daa xër ci su yonente bi ne nit diw ku baax la parce que yonente bi dafa mosoon a wax Omar ne Omar boo demee màkk nag ma ñaanal Omar ne ko yow mi yàlla yónni wàcce alquran ci yow ngay mën nga wax man mu ñàkk fayda bi ku doyee di kii ma lay ñaan mu ne ko waaye Omar ñaanal ma waay yow xeet bi yaa ci gën a màndu boo demee ñaanal ma rek loolu la ko wax moomu Omar yonente bi mos na ko wax ne ko am na waa ji ñuy wax Uways kooku soo ko gisee balaa ngeen di tàggoo na nga fexe ba mu ñaanal la rek kooku bu la ñaanalee moom ñaanal moom yàlla du ko delloo Uways moomu Omar ne ko kooku dinaa ko gis fu ma koy gisee mu ne ko di nga ko gis de incha allah boo koy gis nag yaa ngi koy gis mu sol yére bu weex bu am lu xonq xaw a pënd nag di julli da nga koy gis muy julli teg loxo bi ci dënd bi Omar daal di tàmbali wër gisul waa ji ba dem ba fàtte ko sax ba yonent bi génn àdduna Omar gisul waa ji ba Ababacar li mu nekk ci xilaafa gi yëpp ba jeexal xilaafam Omar gisul waa ji ba moom Omar bi mu toogee ci xilaafa gi nag fàtte na loolu ko yonent bi musoon fàtte na ko ba benn bés muy tukki mu dem Dimashq mu dem ci marché ba xam na ñoom ay njula lañu woon dañ doon yaxantu dem ci marché ba di dox rek daal di yem ci benn pàkk noonu benn carrefour rek gis waa ji di julli Uways sol yére bu weex am lu xonq teg loxo bi ci dënd bi sol yére yu xaw a pënd noonu booba di julli Omar daf ko gis rek la ko yonent bi waxoon dellu ci bopp bi rek mu fàttaliku nag wax ja mu taxaw nag di xool waa ji di ko xool ba waa ji julli ba noppi mu daal di jege si ñëw nuyu ko ne ko yow noo tudd mu ne ko man maa ngi tudd Uways rek Omar daal di groupe ci suuf tàllal loxo yi ne ko ñaanal ma mu ne ko man ma ñaanal la yow ngay amirul mu'minin
man ma lay ñaanal man kañ yow yaa may ñaanal kañ Omar ni ko waay saa waay ñaanal ma waay di ko wax di ko topp ba waa ji ñaanal ko xol bi doo ko sedd mu doog ko nettali nag li waa ji waxoon daal di ko ne yow foo dëkk fii ak lan mooy sa mbir wees na ko man kañ ko bëgg a gis naa la alhamdulilah ndax man dama bëggoon a ñëw nekk si bokk ci saxaaba yi ànd ak yonent bi fu yonent bi digle ma dem fa moom loolu moo doon yéenam waaye mënul woon jóge Syrie mënul woon jóge Dimashq parce que mooy juróom mooy yaayam mag la woon te moom bu fa jógee rek keneen du fa nekk alors toppatoo bi muy toppatoo yaayam rek tax mënatu fa jóge mu nekk ci moom rek di lijjanti mbirum yaayam rek looloo ko tey ñëw bokk ci saxaaba yi te kooku yonent bi mosu koo gis waaye nag li mu fonkoon Abu Jurum moo tax Omar ne ko mu ne Omar kooku soo ko gisee bu la ñaanalee rek yàlla nangu sa ñaan moo tax mu ne ko wut nag mu ñaanal loolay waajur xam nga am na xadis buy wax ne xadis bu wér la aljannatu taxta aqdaamil ummahati mooy aljana mu ngi ci suufu ndëggu yaay yi maanaam da ngay respecté sa yaay ba mel ni bu yëkkati woon ay tànkam nga maral kooko nga fompal kooko ak sa làmmiñ loolu la ndax fonk waajur so kon yàlla bi mu indee boppam ba noppi daal di dégager aliha yëpp daal di samp bosam bi mu ci noppee waajur la indi décret boobu maanaam décret bi yàlla wàcce fi ñaari arrêté yooyu la am mooy wéetal yàlla fonk ay waajur boo ko defee rek yaa ngi àjjana yàlla ñu ko yàlla baaxee waay moo tax mu ne fii wa bil walidayni boobay ñaareelu arrêté bi ihsaanan lu rafet nag wa zil qurba ak mbokki jegeñaale yi nag wal yataama ak jirim ya xam nga jirim nag mooy ci nit jirim am na ci nit am na ci rab nit mooy gune gu ndaw gu màggagul te baayam dee loolooy jirim baayam dee koo koy jirim bu dee aw rab la nag muus mooy wala xaj wala kuti doomu muus wundu yaayam dee na te moom feragul soow loolu mooy jirim ci rab bu dee nit nag mooy gune gu yaay baayam dee te màggagul loolooy jirim xam nga léeg-léeg nga gis muus mu ndaw te gisoo yaayam nga yërëm ko nag yërëm googu bu ko xeeb de yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ne man rahima walaw dhabihata usfurin rahimahullah te ñun yërmande yàlla lañ bëgg suñu yonent bi nee na boo dee da nga bëri yërmande ba fekk picc mu dee sax nga yërëm ko mu ne ko ku meloon yàlla da ko yërëm mu nag yàlla moom dafa bëgg yërmande te yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam inna allaha taala yaqulu irhamu man taxtakum yarhamkum man fawqakum mooy yërëm leen koo xam ne kii yéen a ko féete kaw rek moo xam ci alal ci doole ci kattan ci xam-xam yaa ko féete kaw daal yërëm ko rek yow it yàlla mi la féete kaw yërëm la rek fii nag yàlla nee na wal yataama ak jirim wal masaakin ak miskin yi nag wa qulu linnaasi xusnan te ngeen di wax lu rafet nag nit ñi da leen wax lu rafet nag bu loolu taxawee boor mu des nag wa aqimu salaata ngeen di taxawal julli nag wa aatu zakata ngeen di nangoo joxe azaka gis nga yàlla fu mu waxee julli rek joxe la ciy teg wala gisu leen loolu julli xam nga julli mooy jokkale diggante jaam bi ak boromam ñaari raison yooyu ñoo tax nit ñëw ci kaw suuf si nit dafa ñëw ci kaw suuf pour jokkale digganteem ak boromam ak jokk digganteem ak moromam nit ñaari ñoom ñoo koy di ci kaw suuf mais julli mooy élément bi jokkale jaamu yàlla bi ak yàlla mooy julli soo bëggee jokkook yàlla rek del julli waaye soo bëggee jokkook sa morom mooy mënal joxe rek mënal joxe rek xam nga su la béy mere woon mu mere la nga saa yu ko rombee sax di ko nuyu bakke na lay fay ndax daf la mere waaw yow de ko romb rek yenn saa nga jox ko junni ne ko saa waay am jëndal ataay waay
ah mu jigi dootul kii de moo tax gis nga julli mooy jokkale diggante jaam bi ak yàlla waaye joxe mooy jokkale diggante nit ak morom moo ci gën a mooy élément bi gën a gaaw ci jokko moom joxe rek joxe moom boo koy def moom yaa nekk xaritu gars yi léegi moo tax fii yàlla fu mu waxee julli rek joxe la ci teg joxe azaka summa waaye nag ba ma signé ak ñoom kóllëre boobu te wallaytum dañoo daal di dëddu illa mun a dëddu ngeen ne illa qalilan lu mooy lu néew ñoo ci respecté kóllëre boobu ñu néew minkum ci yéen wa antum te yéen wóor na leen ne mu'riduna wooy joxe ginnaaw ngeen tax yéen a gën a tey xam-xam bi kóllëre bi yàlla signé gi yéen ko gën a xam mooy yàlla bëggul ku koy bokkaale moo tax yàlla andi na ay yàlla yu baree bari ci alquran waaye baatub allah kenn mënu ko conjuguer moom ni mel rek la mel ni mel rek la mel boo ne ilaa ku nekk mën na ko nekk xaalis sax mën na nekk ilaa am na ñuy jaamu xaalis ndox moom melo boo génnee tuur ko sa bunt rek ilaa la seytaane mën naa nekk ilaa parce que bu ci nekk rek mën naa nekk ñaar nga nekk rahman rahmanaani aw rahmanayni rahim rahimayni baat bu ci nekk keneen mën na ko nekk bu ci nekk rek waaye allah moom kenn mënu ko soppi kenn mënu ko conjuguer kenn mënu allahaani mënul nekk ci alquran musul nekk fen loolu moom kenn mënu ko wax allahuuna baat boobu kenn mënu ko conjuguer moom ni mel rek la mel allahu rek la mën a nekk benn baat bu rek la mën a nekk wa ma min ilahin illa allah gis nga ilah bi mu ñëwee baat boobu mën na nekk aliha mën na nekk yu bari waaye allah kenn rong la mën a nekk loolu nag la yàlla signé war a gaañ daal di bañ kon yéen bu leen mel noonu yéen moom jàppaleen ne yàlla kenn la ngeen jaamu benn yàlla voilà loolu mooy kóllëre gi wa id axadna jàngatal ba ñu jàppee miisaqakum seen kóllëre ne laa tasfikuuna dimaakum bu leen tuur seen i deret de loolu mooy bu leen reyante bu leen tuur seen i deret mooy bu kenn rey kenn wala tuxrijuna anfusakum min diyaarikum bu leen génne seen bopp seen i kër boo ñëwee bundu xatal ay nit génne ko seen kër rek sa bopp nga génne sa kër fu ma topp nag aqrartum ngeen saxal loolu ma wax waaw wa antum te yéen tashhaduna yéen a ngi jano kóllëre googu ne yàlla signé woon na ko yéen seen téere yi xam ngeen bu baax yéen a gën a xam yàlla kóllëre gi mu signé ak yéen fu ma topp antum yéen xawulaay ñi taqtuluna anfusakum yéen a ngi rey seen bopp wa tuxrijuna fariqan minkum yéen a ngi génne kuré ci yéen min diyaarihim jële seen kër ya ba noppi tazaaharuna yéen a ngi dimbalante nag alayhim pour dal ci kaw ñenn ña bil ismi te tegu leen ko fen lu dul ci bàkkaar rek wal udwaani akuk noonoo rek waaw te wa in yatukum usaara bu leen ay prisonnier ay jar-jar olof jar-jar la ko jar-jar bu leen ay jar-jar dikkalee loolu mooy prisonnier ci wolof jar-jar tufaaduhum ngeen di jéem a nëbbutu leen jéem a jotu di jéem a laqatu leen di jéem a jël ci ñoom ñëpp pour libérer leen ngeen koy def wa huwa te libérer prisonnier de guerre yooyu muharramun aleykum lu ñu xaraamaloon la ci yéen ngeen di nëbbutu di ko def ixraajuhum seen ak génne léegi nag ma xamal leen afa tu'minuuna yéen ndax da ngeen bëgg a gëm même chose la yàlla waxoon bani Israël ñun la koy waxat mu ne afa tu'minuuna ndax da ngeen bëgg a gëm bay jëfee bi ba'dil kitaab bi ci lenn ci santaane yéen ci téere bii wa takfuruuna bi ba'din ngeen di bàyyi yenn ya parce que neexul seen bakkan saa loolu doy na kee man de da ngeen bëgg di gëm yenn santaane yi yàlla wax fii ngeen nangu ko waaye daal yenn ya daal nanguwoo leen ko daal ngeen bëgg ko rejet loolu du l'islam de l'islam moom neexalul kenn boo ca duggee da ngay nangu lépp l'islam dooga d'accord udxulu fi silmi kaafatan kañ boobu kañ la yàlla wax mooy dugg lañ ci diine ji ngeen nangu lépp l'islam loolay dugg ci diine waaye nga bëgg dugg ci diine ji am loo d'accord déglu ma wax loolu ci yàlla wax loolu ki nekk yéefar sax moo tane kooku parce que kii déglu li ko yàlla wax rek mu ne fama jazaau man yafalu dhalika minkum
illa xizyun fil xayaati dunya kii def loolu lenn du nekk payam lu dul toroxal ko d'abord ci àdduna doy na kii man de wa yawmal qiyaamati bés penc bu jotee nag ñi mel noonu yuradduuna def na sànni leen ila ashaddil adab ci gën jàttar ci mbugal yi lañ jëm ñoom maanaam mbugal bi gën a garaaw ci mbugal yi xam nga mbugal yàlla yi bëri nii mais bi gën a garaaw bi gën a njàng ñoom foofu lañ jëm xool moo la pourtant ay jullit dañu de nangu lañu lii bàyyi nañ lii rek la loolu moo koy indi de xam nga loolu bëri na ci ñun suñu diine bëri na fi de diine l'islam nangu naa julli maa ngi julli di wooraa maa ngi sellal waaye nangam nag mënu ma ko pourtant yàlla la ko sant de loolu sax bëri na ci suñu jigéen ñi yi julli di woor bokk ci l'islam waaye muuru boo leen ko nar a def loo tey non loolu moom indi nga coow lu rëy moom wala gàttal seen yére maa ngi julli di woor mais loolu nag moom mënu ma ko pourtant gàttal yére sa wér-gu-yaram moo ci nekk de gàttal yére sa wér-gu-yaram moo ci nekk gis nga loolu xam nga yàlla du digle dara ci hasard yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ko sol yére mu paase dojare wàcce ci suuf ki def loolu mu def safara la ko jëme yàlla ñu ci yàlla musal waaye léegi lu tax te pourtant bu dee jigéen la moom yéreem dafa war a paase dojor yi bay buubu ci suuf si bu dee yére jigéen la su buuboo ci suuf si sax bu dee laal na sobe sax yàlla baal na ko waaye bu dee góor la yére ba su buuboo ci suuf même bu laalul sobe sax mënatul julli gis nga de yàlla moo maandu gis nga dojor benn yoon la boo xam ne bii dafa am luy aw foofu di la dundal yow góor laa góor mooy am na ay éléments récepteurs yu ne ci nit yoo xam ne yi dafa war di dund dafa war di jël dose chaque jour day déchargé wu di rechargé wu mais lu koy rechargé rek mi ngi sa morom lay jóge portable bi su déchargé woon da ngay ñëw branché foo koy branché ci courant bi wala ci ngelaw li wala ci ndox mi ci courant bi kon foofu rek moo ko mën a branché moo ko mën a rechargé xam nga ko nit tamit dafa am lu ne ci bopp bi luy déchargé wu mooy tax nit ki di naax bu màggee bu xawee màggee tuuti muy naax quoi looloo koy indi mooy affaire bi day déchargé wu mais da amul lu koy rechargé bon gaz boobu nga xam ne mooy dundal élément yooyu nekk ci bopp tey capter information yi kenn ku nekk lay dundal sa bopp sa bos mi ngi jóge ci sa morom te mi ngi jaare ci dojor bi lay jaare yow sa bos yaa ngi consommé sa bosu morom pour dund loolu tax jullit bu góor yéreem warul passé dojor yi wàcc ci suuf gis nga même bu yonente bi tere lool mais yàlla du def dara ci hasard yàlla musul def dara fekk dara taxul déedéet moom nit dafa am lu koy dundal ci moromam lay jóge te foofu lay jaar bon looloo tax ñuy daje si jàkk ji 5 yoon par bés di julli loolu du hasard alors que jigéen bu ñëwul ci jàkk ji garaawul mais góor bu ñëwul ci jàkk ji day garaaw boo ñëwul si jàkk ji yow kenn ngay dundal ko kon dundaloo kenn yow it kenn dundalul ñaareel ba mooy da nga dagg mbokk du ñëw si jàkk ji moom day dagg mbokk pourtant bu dee jigéen la garaawul de mais góor dafa am lu mu soxla ci moromu góoram moo waral mu ñëw si jàkk loolu la te loolu foofu lay jaar kon gis nga bu yàlla nee nii nga ne non maa ngi julli di woora waaye nangam moom mënu lii de yàlla ko wax croyez-vous en une partie des recommandations du livre et rejetez-vous le reste non ceux qui agissent parmi vous de la sorte ne méritent que de l'ignominie dans cette vie et au jour de Yawmal Qiyam ils seront refoulés au plus dur châtiment loolu yàlla ko wax de kon gis nga l'islam boo ciy dugg da ngay nangu lépp l'islam lépp mënoo ko am na lay bàyyi rek kon bàyyi lépp waaye l'islam dugg naa ci nangu naa lii bàyyi naa non loolu moom yàlla du ko nangu moo tax yàlla mu ne fii afa tu'minuuna ndax da ngeen a bëgg a gëm bay jëfee bi ba'dil kitaab ci lenn ci santaane yi ne ci téere bii wa takfuruuna bi ba'd ngeen di bàyyi yi ci des parce que neexul seen bakkan ba non fa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum déet di nekk payek
ñii def loolu ci yéen illa xizyun lu dul toroxtaande fil xayaati dunya ci dundu àdduna bi kooku day torox fii ba pare wa yawmal qiyaamati bés penc bu jotee nag yuradduuna def na delloo leen ñi mel noonu dañ leen di delloo ila ashaddil adabi ci gën jaar tar ji mbugal yàlla am na juróom-ñaari safar mais bi gën a garaaw la ñooñu fañ foofu lañ jëm yàlla ñu ci yàlla musal wa ma allahu déet yàlla bi gaafilin muy aji bàyyi amma taamalu li ngeen def de yàlla amul lenn lu mu ci sàggane ba mu di ko rëcc dara du ci rëcc yàlla ulaika alladina ishtarawu alxayata dunya bil axira ñi ma wax nag ñoom ñoo ñi weccee seen adduna jënde ko seen alaxira ñooñu la bu leen yàlla jàppee nag te yàlla nee na gën jar tar ji mbugal la leen dugal kaay ma xamal la fala yu xafafu deful woyefal anhum ci ñoom al azabu mbugal ma kenn du ko woyefal ci ñoom yàlla ñu ci yàlla musal mbugalam yàlla ay xeeti mbugal yu wuute la benn baaxu ci waaye bi déglul yàlla li mu ci wax rek est-ce que mbugalu yàlla am na benn bu ci woyof benn woyofu ci waaye fii yàlla dafa ne falaa yu xafafu anhumul azab ñii kenn du woyofal mbugal mi ci ñoom loolu mooy c'est parce que biir safara am na ñu ñuy mbugal ba mu yàgg ñu woyofal mbugal bi ci ñoom ba yàgg ñu yokkaat ko loolu am na fa xam nga ñii nag ñoom mbugal bi dafa dul woyof ci ñoom benn saa benn fatra toujours day tar rek yàlla insha Allah musal wala hum te xam nga loolu mi ngi ci safara am na it fu yàllay waxee naarullahil muuqada loolu am na ci safara naarullahil muuqada xoolal ni ko yàlla waxee rek safara yàlla suñu taal safara yàlla suñu taal la ban safara lañ taalul safara yëpp lañ taal di taal ko moo tax mu nekk safara waaye lu tax mu ne safara suñu taal la loolu mooy safara soo xam ne si safara yenn saa yi day tàkk ci ñenn ñi yàlla ñu ci yàlla musal ba yàgg ñu fay ko ba yàgg ñu taalaat ko loolu dina am ci ñenn ci ñu yàlla mbugal loolu am na ci ñoom ci mbugal bu safara yi waaye ñi ma wax safara yàlla suñu taal la taal boobu naarullahil muuqada mooy safara soosu nga xam ne bu ñu ko taalee tàkk-tàkk boobu dootu si jóg toujours day tàkk rek du wàññeeku du fay safara soosu mi ngi tudd xotama yàlla ñu yàlla musal ci yëpp wala hum yunsaruna te deful dimbali leen kenn du leen dimbali ba du ñu des ci mbugal ba ñooñu laa wax léegi ñan la est-ce que yéefar yi la yàlla wax yàlla waxul ak yéefar yi de mbokk yi jullit yi nangu lenn santaane yi teg si te nangu ñeneen ñooñu la yàlla insha Allah musal yàlla lañ yàlla baaxe ba ñu nangu lépp diine waay wala qad aataynaa Muusa al kitaaba joxoon nanu Muusa téere bu ñuy wax tawraat wa qaffayna min baadihi bir rusuli mais attention tofaloon naa ci yonente yàlla Muusa ay yonente yu bari yu topp ci Muusa wa aatayna Isa bna Maryam al bayyinati yonente yàlla Isa moom it joxoon nañ ko ay lay yu bir yu mel ni alquran nga xam ne kenn mënu ko weddi comme alquran li muy wax kenn mënu ko amul dara dut moom dégg naa fi nag benn waaju santam mbay ji wax naan alquran rakkal la subhanallah doy na kéemaan de téere bi gën a màgg ci téere yàlla mos a wàcce yëpp ba yàlla mosul yónni benn yonent lu may ne yàlla exposé la mooy rakkal la ko subhanallah donc doy na kéemaan en tout cas jox nañu ay lay yu biir yu mel ni alquran jox nañ ko Isa wa ayyadnaahu te dooleeloon nañ ko nag bi ruuxil qudsi ci Jibril nga xam ne amul luy xew rek ñu bëgg a jam Isa te Jibril du yegg si jox ko benn kawtif loolu du am ba ñu ko ne dekkal suñu maam diw dafa ñëw rek fëgg maam la loolu koo ko dekki gis nga kon gars yi mënuñu woon jaar fenn ba jam Isa lu xew rek yàlla jox ko indi ko Jibril yegg si indi ko kawtif moo tax mu ne wa ayyadnahu dooleeloon nañ ko bi ruuxil qudsi ci Jibril léegi nag yéen waa Makka yi ak yéen yahut yi ma yebal yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen bëgg ko weddi yàlla dal ne yahut yi ak yéeféeru Makka yi yéen da ngeen bëgg a weddi seen yonente bi juddoo ci seen biir
nekk doomu Abdullah ak Amina ngeen bëgg ko weddi dañ ko bëgg a weddi bu ngeen bëggee weddi ne kii yonent la yàlla ko yónni dem leen laaj yahud yële nga xam ne ñoo leen dàq weddi yéen laaji leen bu ngeen leen laajee dinañ leen wax ne leen Muhammad bii moom la yàlla yónni parce que seen téere description wu yonent bi lépp a ngi ci ñoom ñoo doon xamal maanaam ku bëggoon xam yonent bu ci jamono ab yahud nga koy laaj ñoom dañ ko xam bu baax yàlla moom dafa leen jox description wu yonent bi seen téere ba mu jeex tàkk ba yonent yàlla Muhammad benn bés mu ànd ak Abu Talib baay bi fekk mi ngi am 11 ans mu téye ci loxo bi nii di dem ab yahud moo ko gis daal di ko invité borom restaurant la ko daal di invité Abu Talib mu invité ko añ fekk yonent bi bàyyi boobu xam nga commerçant dafa doon yaxantu mu ànd ak yonent bi di dem rek fekk yonent bi ngi nekk xale mu téye loxo bi ñu waa ji invité Abu Talib waa ji ab yahud la Abu Talib daal di teg marchandise yi daal di ne yonent bi toogal fii xaar ma fi mu toog mu dem wuyu ji waa ji si invitation bi mu ñëwee ba dugg ci restaurant waa ji def ko ne ana xale bi nga ànd la mu ne ko mi ngi may xaar ci sama bagage yi foofu mu ne ko kookoo tax ma lay invité ñëwal indiwaale ko kooku ab yahud la benn màggatum yahud la boobu xamoon na ne xale boobu mooy yonent bi ñoom moom lépp yonent bi yàlla da ko waxoon seen téere moo tax ñoom dañ ko xamoon bu baax alors léegi nag bi yonent bi ñëwee daal di nekk arab te ñoom arab yi rek lañ bañ parce que yahud dañ ne ñoom ñoo gën a màgg ci suuf si ñoom ñooy Sha'bullahil Muxtaar ñoom ñooy doomu yàlla ñoom yonent bu yàlla yónni ci ñoom lay jógee bani Israël am nañu 12 yonent ñoom ñëpp seen maam yëpp yonent lañ léegi arab yi fan la arab yi jógee yonent yàlla Ibrahim moo amoon jabar ju ñuy wax Saarata mu dem tukki ak moom ba ñu ñëwee Égypte Firawna jàppaleen jàpp Ibrahim jàppale jabar ji ñu tëj leen ba ñu leen tëjee Saarata ne fa nekk ci prison bi jigéen ñi nekk muy waar jigéen ñi fa nekk di leen waar ci kennuk yàlla Ibrahima tam di waar ñu mu nekkal moom it gaa yi di tuub rek mu am ci jaam bu ñëw Hajara jaam la Hajara daal di tuub moom it ànd ak Saarata waaye daal di ko bëgg ñu bëggante ñoom ñaar Firawna nag gaa yi di tuub rek di gëm yàlla affaire bi gêné ko rek quoi mbir ma metti ci moom nag léegi mu ne malheur bi yëpp gaaf gi yëpp Ibrahima mi ak jabaram ji ñoo ko fi indi ba ma leen jàppee ba léegi amatuñ dara xewatu fi ci lu baax ñaar ñi dañoo aay gaaf libéré lañ ñu tam waay ñu daal di libéré Ibrahim daal di ko libéré jabar ji mayaale leen Hajara jabar ji Saarata biñ koy libéré dañ ko mayaale Hajara quoi Saarata daal di ne Ibrahim comme man dañ ma may jaam bi te man ak yow màggat nañ te amuñu doom kon dama lay may kii ñu may ko mu may ko Ibrahim nangu rek Hajara daal di ëmb daal di jur muy Ismaïl léegi nag yahud yi ñu ne ñoom seen maam Ismaïl mooy maamu arab yi ñu ne seen maam jaam la kon ñoom duñu jaam du rek seen yonent foofu laa fi jóge xam nga Ismaïl mooy fanweereelu maamu yonent bi moom mooy fanweereelu maamu Ismaïl waaw léegi ñoom dañ ne kooku jaam la boo tax te ñoom jaam yi duñu nekk ay yonent ñu ne di ko weddi ngir iñaan dañ ko iñaane arab yi ñu weddi ko parce que dañ leen ko iñaane loolu la ñoom bi ñu toogee di xaar yonent mu jug jamono pour ñoom yahud lay nekk comme d'habitude rek mu ñëw nag njuuy leen nekk arab ñu ne du fi amee loolu la yàlla di wax ci aaya ji mu ne afa kullama jaakum rasulun yéen yahud saa yu leen yonent dikkalee bi ma ci anam goo xam ne gii laa tax waa anfusukum seen bakkan yi du ko bëgg maanaam ci anam gu mu leen neexewul yéen rek istakbartum ngeen réy ba bañ ko topp parce que ñëwewul ni mu leen neexee yéen quoi mu ne fa sabab sa mooy fariqan am na kuréel ci yonente yi yoo xam ne yi kadabtum da ngeen leen a weddi wa fariqan am na ci kuréel boo xam ne bii taqtuluna da ngeen leen a rey comme Zakariya ak Yaxya ñoom yahud yi ñoo leen rey dañ leen a rey yéen saa yu leen yonente dikkalee mu di façon bi ngeen xaarewul woon yonente ba rek ngeen bu ko weddi affaire bu du noonu
wa qaalu ñu ne ñoom yahud de pour bañ a gëm rek qulubuna xulfun suñu xol ya sax dafa am muuraay ñun mënuñoo dégg kenn bàyyi leen ñu mu jeex noonu la yahud dëgëree xol bu dëgër yàlla mu ne bal du loolu sax de laanahumullahu yàlla kañ moo leen génne ci yërmandem bi kufrihim ci seen sababu weddi te la ñuy weddi ñoo ko gën a tey ñoo gën a xam ne li ñuy weddi mooy dëgg moo tax fa qalilan ngëm yàlla gu néew maa yu'minuuna mooy li yahud di gëm yàlla yahud bu gëm yàlla lu rarement nga koy gis waxuma amul de waaye lu néew a néew la pourquoi parce que yahud loolu muy weddi xam nga ne mooy dëgg donc yahud moom weddu di nasaraan yi dañoo réer ñooñ ñooy ad-dalluna ñii nag ñooy al maghdubu alayhim booy jàng faatixa ñoom ngay jàngul ghayril maghdubi alayhim wala dall al maghdubu alayhim mooy yahud ñoom yàlla daf merum yàlla moo daanu ci seen kaw voilà nasaraan nag dañu ñoom dañoo réer walamma jaahum kitaabun min indillahi bi nga xamee ne ab téere dikkal na leen bàyyee ko ci yàlla musaddiqan mu di téere boo xam ne bi dafa ñëw di dëggal lima ñeel tawraat boobu nga xam ne maahum mi ngi ànd ak ñoom téere bii dafa ñëw di dëggal loolu tawraat lépp lu ma waxoon ne téere bi bu ñëwee noonu lay mel bi téere bi ñëwee mel na noonu kon dëggal na ko bi téere bi ñëwee lépp lu téere bi wax tawraat yàlla waxoon na ko ci tawraat ne téere bi bu ñëwee noonu loolu lay wax dina mel nangam ak bi téere bi ñëwee dëggal na loolu mu ne wakaanu te ñoom yahud nekkoon nañ min qablu avant alquran ji di ñëw avant yàlla di yónni yonente bi ñoom yahud ya nekkoon nañ yastaftixuuna ala alladina kafaru ñoom ñoo doon ubbee maanaam ñoo doon informé ñuy weddi yàlla yëpp ñoom yahud yi ñoo leen doon informé dikkug yonente bi bu ñëwee dina ñëw te bu ñëwee nii lay mel nangam ak nangam weer sàngam la war a génn gane àdduna ilaa axiri dara ñoom ñoo doon ubbee nit ci loolu ñoom yahud ñoo doon wax nit ñi bu yonent bi ñëwee nu muy mel mu ngo wakaanu loolu la yàlla wax mu ne wakaanu nekkoon nañu min qablu jëkk alquran di wàcc jëkk yàlla yónni yonent bi ñoom nekkoon nañu yastaftixuuna daan ubbee maanaam daan renseigner ala ladina kafaru ñi weddi ñëpp ñoom yahud ñoo leen doon renseigner ci dikkug yonent bi tey nag mu ñëw ñu weddi ko bi sa kon de bon na mashtaro bihi anfusahum seen loolu ñu jënde seen bakkan ya bon na mooy àdduna mooy simplement ay yakfuru mooy weddi nañu bi ma anzalallahu ci la yàlla wàccee te ñu bu wóor leen ni mooy dëgg ñu weddi ko bax yan ngir iñaan waaye du ñàkk a xam de iñaan moo tax ñu weddi ko ñoom dañ ko iñaane arab yi donc mais du ñàkk a xam de ñoom ñoo gën a tey ne alxuraan mooy dëgg ngir iñaan an yunazzalallahu bay wàccee ba yàllay wàccee min fadlihi ci ngëneelam maanaam akuk yonentam yàlla wàccee ko ala man yashaa ci ku ko neex loolu de lañ iñaane arab yi moo tax min ibadihi ci jaamam bi fa baa u ñu daal di dellu nag bi ghadabin ci mer ñu daal di dem ak seen xol bu tàng moo tax yëgut ba yowmal kam du kontaan mukk foo ko fekk xol bi day tàng yàlla rëbb yëgut moo tax du ñu jóg ci mer foo leen fekk boo demoon tey dëkku Europe yi dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo yilif dëkk yi bëri na ci Europe nekk di bëri na fa boo demoon fii Suisse gii noonu la mel France boo fa demoon affaire yu ponkal ya fa nekk ñoom ñoo koy commandé te ab yahut foofu kenn du tëj yahut foofu yahut def dara nga porté ko la ñu jël ko yóbbu ko amul ñoom ñooy chef yi dëkk bu ñu nekk ñoo fay chef kenn du xam nag seen affaire kenn du leen xamal dara am na waxtu woo xam ne bu jotee ñoom ñëpp dañuy daje fenn ñoom rek kenn du leen rax école yi ñuy jàngee foofu en France ñoom rek ñoo fay jàng boo demoon Suisse noonu la mel Italie aussi école yi ñuy jàngee ñoom rek ñoo fay jàngee kenn du fa jàngee ñoom kenn du leen rax loolu la yàlla yox fii mu ne fa baa u bi ghadabin ala ghadab ñu daal di dellu nag ànd ak seen mer goo xam ne gii mer la ci kaw mer duñ ci mës a jóg nag mer moomu yow du ci mës a jóg ku ci bëgg a xam dara rek xoolal waajooju di bombarder palestiniens yi temps yi xool leen waajooju kenn mësul gis fu mu reetaane te du reetaan mukk nag
foo ko fekk xol ba mi ngi ñuul kukk ak tàng du moom rek de ñoom ñëpp noonu lañ mel nag yahud fa baa ubbi xadabin ala xadab waaye walil kaafirina ñeel ne yéefar yi aussi azabun mbugal moo xam ne moo xéenoon bu leen di doye dal lañ de gis nga yahud ya yàlla rëbb na leen génne leen ci yërmandem waaye ñi weddi téere bi aussi mbugal mu metti moo leen dal yàlla ci yàlla musal waay téere bi moom gëm ko rek moom mooy àqu bi yàlla am ci jàmm bi gëm téere bi te topp ko wa ida qila lahum aminu bi ma suñu leen waxee sëgëm waxeef na leen ne gëm leen alquran ji nga xam ne anzalallahu wàcce na ko xawlu dañ nan déet nu'minu bi ma unzila alayna ñun kay dañuy gëm bi ma ci tawraat bi nga xam ne unzila alayna moom la ñu wàcce ci ñun moom la ñu gëm wa yakfuruna waaye dañuy weddi bi ma waraahu ci leneen lu dul tawraat lu ne ci ginnaaw tawraat ñoom duñu gëm loolu mu xeetu yahud la wa huwa te loolu ne lu dul tawraat di alquran alxaqu mooy dëgg mooy dëgg ndax musaddiqan lima maahum dafa ñëw di dëggal ñoom seen téere kon téere bi mooy dëgg waa léegi ñoom ñu ne duñu gëm lenn lu dul seen téere yàlla di ñu xamal loolu ñun ne yahud day fen te ñoom seen bopp wóor na leen dañuy fen wóor na leen mu ne falima xul yonente bi laajal yahud yi ne leen di ñoom ñoo ne lu dul tawraat duñ ko gëm waaye ne leen falima kon lu tax taqtuluna ambiya allahi pourquoi ngeen rey yonente yàlla ya min qablu jëkk alquran ji di ñëw ngeen ne lu dul alquran da ngeen ko gëm zakariya bi ngeen rey tawraat la yoroon yaxya bi ngeen rey tawraat la yoroon Muusa bi ngeen weddi woon tawraat la yoroon lu tax ngeen weddi ñoom ah ñoom ñu ne lu dul tawraat gëmuñu ko ñooñu tawraat la ñoroon pourquoi ñu rey leen kon yahud day fen mu ne in kuntum mu'minin bu dee gëm ngeen seen tawraat boobu lu tax ngeen rey ñooñu lu taxul ngeen weddi Muusa wala qad jaa'ahum Muusa bil bayyinati pourtant Muusa indiloon na leen ay lay yu leer nañu yu mel ni alquran su ma topp ginnaaw ga ittaxastumul ijla ngeen jàpp yëkkawa di ko jaamu di jaamu xërëm même ba'dihi gannaaw Muusa ngeen doon jaamu xërëm kon lu taxul ngeen weddi woon Muusa di jaamu xërëm wa antum te wóoroon na leen ne yéen ñooñu vooli mun a keroog bokkaalekatu yàlla ngeen woon wóoroon na leen wa iz axadna jàngatal ba ñu jàppee miisaaqukum seen kóllëre wa rafa'na ñu yëkkati fawqakum seen kaw at-tuura doj wa ne leen xudu jàppaleen nag maa aataynaakum li ñu leen jox bi quwwatin ak kattan mooy fàttaliku leen ba ma yëkkatee montagne ba seen kaw rek mu tiim leen ñu daldi leen tëkku nag ne leen gëm leen li ñu leen wax par force mbaa ngeen dee mbaa montagne bi daanu seen kaw ngeen dee comme ni ñu ko jànge woon ci ginnaaw rek jàppaleen par force was ma wata ngeen gëm qaalu ñoom dañoo waxoon ne sami'na dégg nañu gaa waaye wa asayna mooy nañu même bu dee li ngeen di wax dëgg la sax ñun nanguwuñ ñoo bañ ñoom ñoo ko waxoon baat bi li tax yàlla wax ñu ko ñun mooy ñun lii moo ñu uutale ak ñoom sami'na wa asayna la ñu waxoon ñun nag sami'na wa ata'na la ñu wax ñun dégg nañu te nangu nañu wax nañ ko jàng ci kanam insha allah loolu rek la wa ushribu fi qulubihimul ijla ñu daal di nandal seen xol ya jaamu yëkk wa maanaam ñu jël jaamu yëkk wa ñu doon jaamu dugal ko seen xol ya bañ kenn teqale leen ak loolu ba tey loolu mi ngi am xaw ma gis ngeen comme déet ba tey loolu mi ngi am xeet boobu doon jaamu yëkk ba ca Muusa ñooñu xeet boobu mi ngi dund ba tey xaw ma gis ngeen leen bu ngeen demee booru Bangladesh di ngeen leen fa fekk bu nag yi di ñëw nii gaa ñi dañuy tëdd ci suuf nag yi ñëw jaar seen kaw ñooñu dañuy jàmm nag dëkk ba kenn du fa rey nag kenn du fa lekk nag ah ci seen dëkk yooyu am na fa ba tey foofu la jóge woon ci jaamu yëkku Muusa ba foofu la jóge ba tey moo tax ba tey am na ci ñuy topp maanaam waa kër Firawna Xibti yooyu loolu ñu nekke woon
ba tey am na ci kuréel buy topp yooyu ba tey boo demee Misra di nga la fa fekk ñu ngi foofu ba tey ñu ngi fi ñu daal di nandal ci seen xol ya jaamu yëkk wa bi kufrihim ngir seen ak weddi de qul yonente bi waxal sa gaa yi ne leen bi sa bon na maa ya'murukum bihi imaanukum seen ngëm ya de seen xol ya de lim leen di digal moo bon jaamu yëkk wa in kuntum mu'minin ndéem gëm ngeen yàlla xam li wér mooy leen seen ngëm ya di digal lu bon la ñoom ñu ne ñoom ñooy sha'bullahil muxtaar ñoom même buñ dee dugg safara 40 jours rek lañ fay am cey bu ñu xamoon benn waxtu safara ni mu toll wallahi du ñu wax naan 40 jours lañ fi dañ ko xamul rek waaye ñu ne ñoom ñooy sha'bullahil muxtaar ñoom ñooy doomu yàlla ñoom seen maam yëpp ay yonent lañ ñoom ñoo gën ci nit ñi voilà ñoom loolu lañ waxul quoi xul yonent bi waxal gaa yi ne leen in kaanat su dee dafa nekk ad daarul axiratu kër gu mujj ga lakum di ñeel leen ngeen bu dee yéen ko moom ñoom yahud loolu la ñu wax ñu ne ñoom ñooy waa aljana ñoom loolu la ñu wax yàlla ñoom la laaj ne bu dee kër ga yéen a ko moom indallahi fa yàlla xaalisatan mu di lu ngeen jagleel ngeen moom ko min duni na si bàyyi fi jullit ci bu dee loolu dëgg la kon fata man nawul mawta kon mébét leen dee léegi est-ce que kii de Abdullah ibn Abbas mu ne keroog yahud bu doon mébét dee di dee keroog du sax def seconde yahud bu doon mébét dee léegi rek di dee mu loolu yàlla wax na ko saaru suuf yi fata man nawul mawta in kuntum sadiqin mébét leen dee bu dee wax ngeen dëgg rek bu dee yéen waa ajjana yi bu dee yow bu la wóoree ne ajjana nga jëm kañ kon da ngay ñaan yàlla mu rey la léegi looy def fi moo tax yàlla mu ne yonente bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne qul laajal gaa yi ne leen in kaanat lakumu daarul axiratu bu dee kër ak alaxira ga yéen a ko moom indallahi fa yàlla xaalisatan mu di lu leen jagleel rek min duni nasi bàyyi fi jullit ci bu dee yéen a ko moom kon ma ne fata man nawul mawta mébét leen dee léegi in kuntum sadiqina bu dee wax ngeen dëgg yéen waa àjjana kon kenn da ngay naan yàlla rey ma léegi boo nekkee àjjana man de bu ma wóoree ne àjjana laa jëm moom damay naan yàlla rey ma léegi waaw ñoom nag ñu ne ñooy waa àjjana te ñoo fi gën a bañ dee yahud moo gën a bañ dee ci àdduna yahud même bu ngeen doon xuloo li yéen ñaar coow li xaw a tàng rek mu waaye la fa dem du xeex bu parce que dee xam na buggul dee yahud moom buggul dee moom waaye yàlla neen walan yatamannawnahu abadan yahud du mës a mébét dee du ko mës a mébét xam na moo tax xam na bi ma ci mbon googu nga xam ne qaddamat jiital na ko aydihim seeni loxo ñoom jikko ju bon ji nekk ci ñoom ak mere gi leen yàlla mere ñoom wóor na leen mi ngi tegu seen ko loolu xam nañ ko moo tax bugg ñu dee waaye baax na bàyyi leen foofu ñuy wax seeni wax wallahu yàlla moom moo tey wax li nekk seen biir yàlla parce que yàlla alimun aji xam la boobu zalimin ci tooñkat yàlla moom ku leen xam la te kaay ma xamal la gis nga wala tajidannahum di nga fekk ne yahud yi axrasa nnaasi ala xayatin ñoo gën a xër nit ñi ci bëgg dund moom yahud moo ci gën a xër ci àdduna bëgg dund moom dama lay xamal rek gis nga boo doon xuloo ak yahud fii tey xuloo bi tàng léegi moom mu génn ci buy xuloo bi tàng bu ci génn du xuloo mu parce que xam na ne xuloo xeex moo ci topp te xeex lu ne xaj na ci moo tax yahud bu xuloo bi tàng bu ciy génn loolu la yàlla yox fii ne mu ne wala tajidannahum di nga fekk ne yahud yi axrasa naasi ñoom ñoo gën a xër ci nit ñi ala xayatin ci bëgg dund ñoo ci gën a xër ci nit ñi waaye xër ci bëgg dund wa min alladina di nga ko fekkit ci gaa ya nga xam ne ashraku ñoo bokkaale ak yàlla loolu mooy jikko yahud moom bëggul dee moom foo ko fekk nag muy rëy làmmiñ nan ñun ñooy waa àjjana di rëy làmmiñ di ngand waaye dara du ñu mébét dee de yawaddu ahaduhum kenn ci ñoom dina bëgg sax na maanaam ci bëgg dund law yu amaru doonte dundalee foon na ko alfa sanatin ku ci nekk mi ngi bëgg bu dundul 1000 ans waaye yàlla nee na bu yemoo dañ dund sax 10 000 ans en tout cas wama huwa déet moom yahud boobu
bi mu zaxzixihi mu nekk di ku ñuy soreel minal azabi ci mbugal bi law yu amar ak lu mu dund kenn du ko soreel mbugal bi moom mu ngoog an yu amar ak lu mu dund kenn du ko soreel mbugal bi moom aca bismillah bismillah mën ngeen nodd mais yàlla leen ma ndox ma naan waaye xaw naa mar ne buur mu ne wallahu basirun yàlla aji xam la bi ma yaamaluuna loolu yahud yi def yàlla da ko xam wàññil ma ko kaf ci waaw kay loolu léegi nag yahud yi nekkoon màkk ñu ne yonent bi duñu la ñu bëgg a wedd yonent bi fu nekk ñu jaar fa ak moom nag ñu ne ko yow yonent bi yow kat mooy sa waay yow yonent bi ne leen jibril ñu ne ko yow yàq nga affaire bi ñun mënatu ñëw la gëm yow yonent bi ne leen lu tax ñu ne ko jibril du suñu waay yow boo ñu tuddaloon Mikaayil sax moom nga xam ne moo yor wërsëg yi sax ñu mën a ànd ak yow ndax ñun yahud dañoo bëgg xaalis jibril nga xam ne ku fi deemoo la alak yow nga ne mooy sa waay moo doon indi alquran ci yàlla daal di wàcce aay ji di leen tontu te gis nga benn malaaka soo ko weddee rek weddi nga malaaka yëpp weddi wàlla yonent yëpp weddi wàlla yàlla kon noonu ñëpp nga c'est comme benn yonent boo ko weddee weddi nga yonent yëpp weddi wàlla malaaka yëpp weddi wàlla yàlla moom koñ booy gëm ñëpp koy gëm kul yonent bi tontul ñooñu ne leen man kaana aduwwan li jibril la képp ku déclaré ne noonu jibril la fa innahu moom jibril moo tey nazzalahu wàccee alquran ji ala qalbika ci sa xol yow yonent bi bu dee loolu mooy tax ñu nekk noonu jibril moo tey wàccee ko ci sa xol bi bi idnillahi ci ndigalal yàlla waaw bu yeboon nag ñu weddi ko waaye lu ñu ko weddi téere bii de musaddiqan li ma bayna yadayhi dafa ñëw di dëggal ñoom li nekk si ñoom kon dañuy weddi nii dañuy wax lu leen neex rek mais teguñu ko fen ñoom xam nañ ni mooy dëgg waxu dan te wóor na leen di téere bii ñuy weddi moo mën a orienté nit ba won ko yoonu àjjana téere bi moo ko mën yàlla ñu ci gindi koo waay ba gis ko waay waaye wa bushra téere bii moo mën a bégal lil mu'minin ñeel bay gëm yi yàlla na yàlla def téere bi mu nekk suñu mbégte waay téere bi de la yàlla wax xanaa xamoo boo bokk ci njabootu alquran yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ne ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatu njabootu alquran ñooy waa kër yàlla ñoom la yàlla jàkkleel boppam yàlla nañu ci yàlla boole waay ñoom ñoo gën a tedd ci nit ñi njabootu alquran yàlla nañu ci yàlla boole waay mu ne nag man kaana aduwwan lillahi képp ku nekk noonu yàlla noonu jibril ndax xam ne noonu yàlla la kon kooku noonu yàlla man kaana képp ku nekk aduwwan dib noon lillahi ñeel yàlla wa malaikatihi na xam ne moom noonu malaaka yëpp la wa rusulihi na xam ne noonu yonentab yàlla yëpp la wa jibril noonu jibril ci boppam la wa mikael ak noonu mikael ci boppam ñu naan mikael mooy seen bi ne leen biir ñoom mikael ci boppam dañ ko weddi fa inna allaha yàlla moom aduwwun dina fay ak noonoo googu ñu wax lil kaafirina ñeel ñëpp ñu weddi lii yàlla wax comme yahudi yàlla dina leen fay seen ak weddi googu yéen nag yéen julli ci wa laqad anzalna ilayka yow yonente bi wàcce nañ ci yow ayatin bayyinatin ay atte yu leer nañ yu bir ñi lii mooy téere alquran bi waaye kaay ma xamal wa maa yakfuru biha kenn du ko wan ginnaaw foofu doo wax weddi parce que boo nee weddi kon day am julli ci si bokk da nga naan kenn du ko wan ginnaaw am na ñu wax naa julli dañu mais dañoo wan téere bi ginnaaw li ñu gën a bañ mooy téere bii ñooñu bokkuñ ci te loolu yàllaa ko wax de yàlla nee na laqad ji'naakum bil haqqi walakinna aksarakum lil haqqi kaarihun al damiru yarji'u ila alladhina qaalu nu'minu billah foofu yàlla waxul yéefar yi de jullit yi yàlla wàcce ci ñoom téere bi ñu ëpp ci ñoom bëgguñu téere bii bëgguñu ko demal rek ci dëkk yi nga xam ne ñoom la ñu tudde ay dëkku diine doo fa ñëw fekk ñuy firi téere bi doo ko fa gis parce que bu ñu firi téere bi seen projet yàqu moo tax duñ ko firi duñ ko firi mukk fii nag yàlla nee na wa maa yakfur biha kenn du ko wan ginnaaw
illal fasiqun lu may woy génn ak topp yi rek ngay firi téere bii ñu dóor ko ci xeer yi ñoom rek waaw awa kullama aahadu wala boog saa yoo xamee ne fasantananu ahdan kóllëre rek nabada mu sànni fariqun kuréel minhum ci ñoom sànni kóllëre ga ci ginnaaw yàlla dama waxoon ci alquran fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun hudan ñëw na nag dikkal nañ ñu bëri nag dóor ko ci xeer yi waaw kon léegi lan moo ciy pexe yàlla mu ne bal kon li fi nekk aksaruhum ñi gën a bëri ci ñoom laa yu'minuuna dañoo gëmul woon rek ci jamono ba mu ñëw ñoom dañ ko gëmul woon rek loolu rek la dañu gëmul woon rek walamma jaahum rasulun min indillahi bi nga xamee ne ab yonente dikkal na leen bàyyi ko fi yàlla mu yonente bañ xamante ñoom bañ xamoon ci seen téere musaddiqul lima maahum yonente bu ñëw di dëggal ñoom seen téere la mu waxoon ni mu waxoon ne yonente bi noonu lay mel na mu ko décrire woon ñëpp bi yonente bi ñëw noonu la mel rek nabada fariqun min alladina utul kitaaba ab kuréel ci yahud ya nga xam ne yàlla wàcce woon na ci ñoom tawraat buy dëggal dikkug yonente bi ñu sànni kitaaballahi téereb yàlla bii di dëggal loolu ñu sànni ko waraa zuhurihim seen ginnaaw faale wuñ ko kon yéen bu leen mel noonu ka annahum la yaalamuun mu mel ni nag ñoo xam ne mosuñoo xam ne téere bi dina ñëw te ñoo ko gënoon xam mu mel ni mosuñ ko xam yahud noonu la mel yàlla nañu yàlla musal ci xeet boobu léegi nag mi ngi ñëw di wax ci meneen mbir mu ne wa tabau ñu topp waxtu bi jot na saa yi waaye waxtu bi mën woon téye waxtu bi ba ci kanam kon nag bii di ñëw incha allah ñu jàng mbirum yonente Yàlla Suleymaan